déggelul xam ne waa dayra Amina xewle na ci ndigalul xalif général bu Léona Niassène Baye Cheikh Ahmada Tidiane Maam Khalifa Niass Serigne Pape Khalifa Niass Khalifa famille El Hadji Ahmadou Niass Cheikh Mouhamadoul Bassir Niass PDG Amina TV responsable moral bu dayra Maam Amina monsieur Mouhamad Ka président dayra Maam Amina ñu ànd ak tous les membres dayra Amina di leen yëgal spécial journée El Hadji Ahmadou Niass bi ñuy amal at mu jot ren di 5e édition ñu jàpp ko le 12 novembre 2022 war a amee fii ci Dakar Darou Salam Dalifort ci jumaay Cheikh Mouhamadoul Hadi Niass waa dayra Amina di ci rendre hommage Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass xalif général bu Medina Baye Baye Cheikh Ahmada Tidiane xalif général bu Léona Niassène parrain yi Serigne Mouhamad Dimbalaan ca Parcelles Assainies El Hadji Omar Niass ca Léona Niassène monsieur Mamadou Meng maire de Dalifort monsieur Ousmane Noël Dieng responsable politique ca Kaolack marraine yi soxna Ndeye Khady Niass Darou Salam soxna Ami Diagne Darou Salam soxna Fat Kuli ca Dalifort soxna Anta Ndiaye ca dayira Kër Massar ba dayira Amina ne ñu ngi ciy invité mboolem dawaayir yi aju kër Maam Khalifa Niass te nekk biir Dakar ana ñen ñuy amal zikkari waa groupe sopp Maam Khalifa Niass bu Léona Niassène ci njiital El Hadji Omar Niass waaye tegal ko si nag mboolem kuy tagg Seydina Mohamed aju ci kër gi bàyyiwuma kenn nag ñoom ñëpp Jimba Ndiaye le Poulain Mame Saad Dieng Malick Thiam Omar Dia Ala Thiam ñoom Modou Fall bàyyiwuñ kenn képp koo xam ne daal yaa ngi téye micro di tagg Seydina Mohamed ci kër Maam Khalifa bis baa ngoog sa bis la yaa ko moom Seydina Omar lanti nor rek amul droit tey diw ñu ngi ci woo ñëpp mboolem koo xam ne soppe nga xarit nga bis bi nag ku yéex 17h du am place. waxtaani ñu ci ànd ak imam El Hadji Bassirou Cissé. bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi alhamidi alfi'al. deuxième conférence bi Serigne Mouhamadoul Fatah Niass war ñee ñëwal nag ci thème d'actualité. ngeen xoolee photo la Yamadou bu yanji bële nekk ci ginnaaw taaru gi mu taaru ak macha allah niñ ko cadré ni mu toll ci ndimbalal waa daayira Amina gii la rawatina waa Amina TV. waa daayira Amina ne ñu ngi ciy invité ñëpp bàyyiwuñ kenn fan lay amee Darou Salam ci jumaay Cheikh Mouhamadoul Hadi Niass yi bu ko kenn wute.